أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه mbokki daara ji asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tabarakallahu dellusiwaat nañu ci seen téere bi ñu tudde alqasidatul kamiliya fii madxi xayril bariya bi ñu tàmbali woon ci talaata bi weesu tey mu war a nekk suñu ñaareelu jataay ci téere Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu bii muy taggee yonent bi ak saxaabaam yu tedd ya ñi ngi taxawoon ci yaa gaadiyan yaalu sinaada fa balligan salan wa salan jiirati bi salaami yaa gaadiyan yow gu mu ci aji xëy yaalu di yéeg ak sinaada gëlleemu mbéy yow muy xëy war sa gëlleem gu dëgër yooyu yow day boo àggee fa balligan na nga jotal salaan waa salaa na nga leen jotal bi salaamin ci nuyoo wasalta nga laaj an jiirati ci sama dëkkandoo bi salaamin ci jàmm boo demee ca quartier bu naan salaa na nga leen ma nuyul laajal ma sama dëkkandoo ya fa nekk ndax ñu ngi ci jàmm foofu lañ taxawoon góor gi war a déparé tey ci farba ala majnuni layla inna li daa an dawiyan ma aballa saqaami waqra salaaman tayiban tufshihi min xibbin ila naasin hudita himaami bayyin lahum tabyina barrin sadiqin inni bihim xilful jawa wa garaami yaa rubba laylin bittu saamira anqadin mutajawiban mutasaajilaati xamaami arca alkawaakiba fi lsarimi ka annaha shuddat bi ahdaabi samaami samaami cutumun ziraafun kummalun lakinnahum lam yacrifu naqara bi waqti hishaami cadlun kiraamun macdinan lakinnahum naalu lada taqsiimi xayra sihaami attayibuuna macaaqidan lakinnahum min juudihim xataraatu xaysi rukaami waaw kon xam naa góor gi ma ngay continuer ba tey mu ni far baax na nga ndànku na nga def ndànk waaw ala majnuuni layla ci dofu layla ba majnuunu layla na nga def ndànk ci moom de bul yaakaar ni mukk moo ma ëppoon cofeel ca ka mu soppoon ndax inna lii naka ñeel na ma man daa an jàngoro dawiyan bu tëw a faj man am naa jàngoro joo xam ne jàngoro ji tëna médecin yi de kenn mënu ko faj daa an dawiyan maa lu rëy rëy abal la saxal na saqaami sama feebar lu rëy rëy daal moo saxal sama feebar bi ci man kenn mënu ko tàqaleeg man nee na majnuunu layla benn waay la woon bu tuddoon qays ibnul mulawix ibnu muzahim al amiri nekkul woon ab dof nag waaye dafa soppoon jigéen ju ñu wax layla bintu saadin ba cofeel ga ëpp lool ba daanaka def na ca diiwaan boo xam ni la ca ne ci way kenn xamul nu mu toll mu def ko ca ndaw sa kon daal daanaka moom dafa mujjoon dof majnuunu layla moomu na mu meloon ca ndaw sa nee na defal ndànk man ni ma mel moo ëpp doole fuuf na man ki ma sopp ni ma dofee ci moom moo ëpp doole fuuf ka nga xam ni moom la majnuunu layla dofa layla ba soppoon te mooy qaysi ibnu mulawix ibnu muzahim al amiri waaw baat boobu boo demee ca daaliye ba am na fu mu koy indi borom naylul amaani farba ala rabii lmuxiili hunay atan inna rabia rabiu qalbi l akmadi waaw mu ni waqra salaaman tayiban tufshihi min xibbin ila naasin hudita himaami waqra boo demee na nga jàng ki nga xam ne moom lay xëy kii xëy moom lay yóbbante ba tey de na nga jàng salaaman ab nuyoo tayiban bu teey boo demee ca silaa ma yóbbante la sama dëkkandoo yo fa ne boo demee gannaaw man mënumaa dem ma yóbbante la waaye boo demee na ngeen mën na nga ma leen nuyul nuyoo bu teey nuyoo boo xam ne tuf siihi da nga ko siiwal min xibbin jóge ci ab soppe bu leen sopp lool ila naasin jëme ci nit ña nga xam ne ñoo dëkk foofa ca silan himaami ña di ay sànk himaam waaw du humaam nag am nañu nisxa yu bari yoo xam dañ koy yàq defu humaam
mais du humaam. ba ci PDF bi ma xool sànq sax dafa yàq baat bi da ko gi da ko maas damma ci kaw te wër te maas damma himaam la. himaam mooy jamu humaam. humaam mufrad la, himaam mooy jamu bi. waaw himaamun ka kitaab jamu humaam la mooy assayidu shujaa assaxiyu. dégg nga waaw himaam ña di ay sang. waaw ila naasin jëme ci nit ña himaamin ña di ay sang. kon nag hudiita yàlla na jubalees la yow ba nga àgg ba man maa jottalil sama nuyoo boobu. xam na ni yoon bi neexul dafa metti moo tax mu lay ñaanal ni la yàlla bu la dara gàllankoor ci yoon bi yàlla na nga àggat jàmm ba man maa jottali sama nuyoo boobu nga jottalil ma ko sama soppe ya nga xam ne ñoom ñuy dëkk foofee ca Silaa. mu ni bayyin lahum tabyina barrin sadiqin inni bihim xilful jawa wa garaami. boo àggee bayyin na nga leeral lahum di leen ñeel tabyina barrin leeraluk waa ji aji baax sadiqin ku di aji dëggu ku baax ku dëggu na muy leeralee yow boo àggee na nga leen leerale leen noonu ni inni ci naka man Alaaji Malik xilful jawa aji taqoo njàqare la wa garaamin ak cofeel bihim ci ñoom. waaw xilful jawa aji taqoo njàqare la xilful jawa ay xalifuhu wa mulazimuhu. waaw wa garaamin ak cofeel waaye nag bihim ci ñoom. xamal ni man mii day maa ngi fii gàllankoor yi rek moo tax mënumaa ñëw waaye day ku leen sopp laa ba jeex ci yéen takk. garaam dafa yor waznu saxaab mooy al waluu bi fatxil waawi. yaa rubba laylin bittu saamira an qadin mutajaawiban mutasaajilaati xamaami. nee na yaa yëgoo ma yëgal la yaa googu xarfu tanbiih la du yaaw munaadaa de yaa googu xarfu tanbiih la. yaa yëgoo ma yëgal la ni rubba laylin bari na guddi goo xam ne bittu fanaan naa man Alaaji Malik saamira an qadin di ngombalanteeg siñeel. ngombalanteeg siñeel ngombalaan mooy ki ngay waxtaanal par ngoon par guddi. waaw nga xam ne da ngeen yi fee rek bu ñëpp di nelaw ngeen teg seen ataaya wala ngeen teg seen meew di waxtaan rek loolu mooy saamir al musaamara. waaw kon nag bari na guddi goo xam ne man maa ngi ngombalanteeg signal li mu bëgg a wax mooy xam nga signal du nelaw guddi. signal du nelaw guddi bari na guddi goo xam ne bu signal yi dee kurti man tamit maa ngi toog rek di xalaat wala mu nekk ci sama téere yi di kurti di fàttaliku ki nga xam ni moom laa sopp muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moom a tere nelaw. saamira an qadin an qad dafa yor waznu ahmad mooy al qunfuz luga la ci qunfuz mooy signal. mutajaawiban di tontonteeg mutasaajilaati xamaami ak saju pitax yi di tontonteeg saju pitax yi. bu pitax ya dee sax ci njël fekk na man maa ngay nekk ci sama téere yi di jàng wala ma toog di jooy ngir lan ngir fàttaliku ka nga xam ni moom laa sopp te mu nekk ca Madinatu Munawwara nga xam ni moom a teree nelaw. ndax cofeel bu wéree dëgg mën naa teree nelaw borom guddi. kon nag ara al kawaakiba fi sarimi ka annaha suddat bi ahdaabi samaami ara maa ngi sàmm al kawaakiba bidiw yi dama leen di sàmm fi sarimi ca njël ca suba. waaw nee na bu guddi jotee maanaam bu njël jotee ma génn taxaw ci biti di xool bidiw yi. bidiw bu ma xool rek ba bidiw boobu suux ma xool beneen. fi sarimi ca njël. sarim dafa yor waznu amir moo di as-subhu wal laylu dana firi suba dana firi guddi. waaw dafa bokk ci baat yi nga xam ni ay ñaari contraire yépp day ñëw. xam nga am na baat yu mel noonu baat yoo xam ne dañ koy firi ñaari contraire yépp day ñëw. baatu sarim ci la bokk dana firi suba di firi guddi. naka noonu baatu zann ci la bokk zann bi firi njort dana firi wóolu léeg-léeg da nga ko fekk ci place muy firi njort zanna waaye léegi nga fekk ko ci place muy firi yaqiin te muy kóolute. am na fu suñu borom di wax ci alquran naan kalla ida balagati taraqi wa qiila man raaq wa zanna annahu alfiraq waltafati saaqu bi saaq. baatu zanna boobu kenn du ko firi njortu waaye kóolute lay firi foofu. dafa bokk ci baat yi nga xam ne ñaari contraire yépp day ñëw. kon nag
araa damay sàmm alkawaakiba bidiw yi fi sarimi ci njël ka annaha mu mel ni ko moom bidiw yi suddat takkeef na ko bi ahdaa bi ci sama mbari bët yi waaw damay fixé bidiw yi di ko xool loolu kinaaye la rek ci ñàkk nelaw gi muy ñàkk nelaw guddi ngir sopp ka nga xam ne moom la sopp waaw di ko xool fixé gi moo koy fixé dafay mel ni dañoo jël bidiw yi takk ko ci sama mbari bët yi ahdaab jam'u hadab la wala jam'u hudubin bi dammin hudab wa bi dammatayni wala hudub dinañ wax hudabun di wax hudubun waaw muy mufrat mi boo ko bëggee jam'u muy ahdaab sha'ru asfaril ayni mooy kawaru mbari bët yi kon nag samaami tëxal samaami yow njuumali waaw tëxal waay samaami wa fi lisaanil arab wa qawlihim sammi samaam yudrabu li rajuli yati addahiya góor goo xam dafa ñëw indaale loo xam ni dafa xaw a jaaxal ñëpp nga ne ko ixrasi yaa samaam ixrasi tëxal na nga lu yaa samaamu yow njuumali yaa samaam ay yaa dahiya utumun ziraafun kummalun lakinnahum lam yaarifu naqara bi waqti hishamin nee na ñoom day utumun ay sang lañu ay sang yu mën a berndeel gan lañu waaw ñoom saxaaba ya gis nga téere bi nag dafay tagg saxaaba yi ba noppi saxaaba yi lay jëkk a tagg waa Salaa ak dëkkandoom ya fa ne ñoom lay njëkk a tagg ci digg bi mu tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam buy jeexale saxaaba yi daal di salaatu tëj moo tax kon ci saxaaba yi lay njëkkee mu ni ñoom day utumun ay sang lañu yu mën a berndeel gan utum jam'u la ci aatim wala atuum wa huwa alladi yuqri difaanahu al-layla wa nahaara mooy koo xam ne day berndeel ganam guddi ak bëccëg moom daal gan gu waaxu ba dugg ci këram dana la berndeel ba nga doyal da ngay mujj sax fàtte fa nga bàyyi ko kon nag ñoom saxaaba yooyu te mooy sama dëkkandoo yooyu utumun ay sang yu mën a berndeel gan lañu ziraafun ñu tedd kummalun ñu mat sëkk lakinnahum waaye ñoom lam yaarifu xamuñu an naqara settee bi waqti hishamin ci waxtu tabe ci waxtu séddale reer waaw gis nga bayt bi def na fi lu ñuy tuddee ta'kidul madhi bima yushbihu zamma feddali aw tagg wuy nuroog ŋàññ xam nga bu nee utumun ay sang yu mën a berndeel ay gan lañu ziraafun ñu tedd kummalun ñu mat sëkk lakinnahum waaye ñoom bu nee waaye rek da nga yaakaar ni lam cay teg dafay bon mu indi beneen tagg woo xam ni moo gën a yéemeeti tagg yi fi jaaroon te mooy ñoom xamuñu settee ci waxtu wu ñuy seddale reer loolu ta'kidul madhi bima yushbihu zamma la am na it lu ñëw tuddee ta'kidu zammi bima yushbihu al madha muy aksi bi loolu nag xam naa dañuy bañ audio bi gën a gudd waaye kon dinañ ci indi ay misaal yu bare bare lakinnahum waaye ñoom lam yaarifu xamuñu an naqara settee mooy daawatul naqara dafa am lu ñu tuddee daawatul jafala am lu ñu tuddee daawatul naqara ay contraire lañu waaw xamuñu ko bi waxtu hishamin ci waxtu séddale reer waxtu wu ñuy séddale reer hisham ka kitab al juudu tabe la ko firee mooy waxtu séddale reer parce que hashim mooy fi di séddale kat reer Seydina Muhammad ci maamam yi am na ci ku tuddoon hashim boobu dañ ko daan dàkkantele turam dëgg-dëgg amru la tuddoon ñu naan ko hashim turam dëgg-dëgg mooy amru hashim lañ ko daan dàkkantele lu tax c'est parce que bu waa Màkka mësaana nekk ci jamonoy bekkoor sonn lool ba kër yi daanaka amuñu dépense moom ci boppam boo mësaana dugg këram da ngay fekk mu teg booli cere yi di ko séddale ba ñu tuddee ko hashim séddale katu reer ba moom la waa ji doon way naan amru alladi hashama sarida li qawmihi wa rijalu makkata musnatuna ijaaf kon nag lam yaarifu xamuñu an naqara sette mooy nga ñëw fekk mbooloom yépp toog nga ni diw ak diw kaay leen wuyu kaay leen reer wala kaay leen añ bàyyi fa ña ca des ñoom saxaaba yi xamuñu loolu de ñoom daawatul jafala lañ xam mooy bu ñu woo ñëpp la ñuy woo waaw daawatul jafala ak naqara bokkuñu sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu ba muy defal taqriz Cheikh Alhaaji Malik ca xilaasu zahab ba qasidam boobu yaa man ata bi xilaasin faiqin duraran qad jita ma yujibu sudaana wal xurara boo demee ba ca biir andi na fa lu mel noonu fa muy waxee naan abradta
kulla janaanin dëbukal jafala walasta taalamu fi ihsanika naqara wallahi ndeysaan waaw yow day abrata seddal nga kulla janaanin bépp xol yépp sedd na ci téere bi dëbu ko sa aada sa baax al jafala mooy daawatul jafala mooy nga fekk ñëpp toog rek nga wóola ñoom ñëpp sans exception doo ci génne kenn walasta taalamu xamuloo an naqara wooteb settee fi ihsaanika ci sa rafetal gi ngay rafetal xamoo ci di rafetal ci kii bàyyi kële booy rafetal da ngay rafetal jëme ci ñëpp waaw ki ko bëgg ak ki ko bañ ki ko noonu ak ki ko sopp ñoom ñaar la boole woon yemale ci rafetalam kon nag utumun ay sang yu mën a berndeel gan lañu ziraafun ñu tedd kummalun ñu mat sëkk lakinnahum waaye ñoom lam yaarifu xamuñu an naqara sette bi waxti hichamin ci waxtu séddale reer addulun ñu maandu lañu am nañu lis xëy def udulun ñu maandu lañu kiraamun ñu tedd maadinan ci cosaan ñoom day seen cosaan yu tedd lañ am lakinnahum waaye ñoom gis nga ba tey mu defaat takidul madhi bi ma yashbuhu zamma lakinnahum waaye ñoom naalu am nañ xayra sihaamin ngën ji cër yi gën ci cër yi la dat taqsiimi fa séddale ga ba yàlla séddale cër yi ñoom saxaaba yi bokk na ci ñi nga xam ni am nañu cër yi gën ci cër yi waaw sihaam jamu sahmun bi firi cër ay nasibun kon nag suñu borom subhanahu wa taala ba muy séddale cër yi ñoom cër yi gën ci cër yi lañ am parce que cër yi gën ci cër yi weesuwul bokk ak Seydina Muhammad benn jamono nga koy gis mu lay gis nga koy xool mu lay xool mu nëppi nga gëm ko boole topp ko loolu kay cër yi gën ci cër yi weesu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum kon ñoom ñoo am cër yi gën ci cër yi bu ko defee mbokk yi kon ñu taxaw noonu bàyyi ba di leen jox rendez-vous ba talaata ak jàmm insha allah ñu dikk ak yéen ci beneen dars wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu